asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy bàyyi xel amaan nañu mbégte contentement bu baax a baax ñëw fii si kër soxna Ndeye Gueye moom Serigne Souhaïbou Mbacké di yaay Fall Sadikh di ko bëgg Serigne bi tey jii ñu ñëw fii seet si ko si bis bi nga xamante si nii moom la ñu ñaanal jàmbaar ja Serigne Moustapha Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu ñuy ñaan yàlla na suñu borom yeesal si moom yërmande te Serigne Saliou Mbacké way juróom wa teeru ko te teral ko barke Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye jëmm ji nag su ngeen ko gisee xam ne ku bëgg Serigne bi la ñuy fas yéene ko dékk sunu micro laaj ko bis bi man yëg-yëg la si am ak maanaam bi mu ko yëgee lan la yëg si yaramam kon soxna Ndeye Gueye bisimilah. waaw sëñ Matar bisimilahi rahmaani rahim bis bi de betteel rek dañoo bett lool waaye nag Cheikh Moustapha moom ay mbiram noonu rek la mën a demee ndax nit moom alxuraan rek lañ xam ci moom ak jaamu yàlla ak dimbali jaam yi taalibe Sëñ Tuubaa yi ñu dëkkal daal wax dëgg yàlla mi ngi leen di jàppale di leen xeet ci yoonu saraatal mustaqim ak jaamu yàlla loolu daal lañ xam ci Sëñ Moustapha. ñu mel ni yéen a dëkkandoo woon ak moom fii ndax ku ni soxna Ndeye Gueye tudd pencum Serigne Souhaïbou te pencum Serigne Souhaïbou ak Serigne Moustapha Saliou benn la dëkkandoo bi naka ngeen ko doon dund ak taalibe yi tey bi ngeen ko yëgee bis booba yëg-yëg bi ngeen am laa bëgg nga indi ma si leeral. doon ay taalibe rek yaakaar Sëñ Tuubaa lool bëgg nag Sëñ Tuubaa ko njabootam Sëñ Moustapha di nit ku baax koo xamante ni wax dëgg yàlla ma la wax rek nit ku am fulla nit ku ragal yàlla nit ku mën a jaamu yàlla loolu lañ xam ci moom ku mën a dimbali jullit yi waaw loolu daal lañ xam Sëñ Moustapha Sëñ Saliou yàlla na yàlla yokk ay reeram gisal la ko bàyyam ba Serigne Saliou ak Serigne Touba maam di teg ko ci loxo yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waaw. bu ne soxna Ndeye Gueye mu Serigne Souhaïbou Mbacké ñu bëgg nga indil nu foofu ndax lan moo waral dàkkantal boobu ndax lépp loo wax ba tudd Serigne Souhaïbou rek loolu booy bu ñëpp xam ne loola mooy li nekk ci yow. waaw Serigne Souhaïbou de moom dafa yor samay waajur ñu nekk ay taalibeem yu njëkk ci kër gi ba man mii maag samay rakk yëpp ci biir kër gi lañ juddoo. waaw mu def ci ñun nag lislaam def ci ñun jom def ci ñun jaamu yàlla ñu sant bu baax a baax rek di sant Sëñ Tuubaa bu baax waaw loolu daal mooy li am moom. lan ngay tàggatoo ñi lay seetaan. ñu may seetaan ñu xanaa ñu gën a dooni taalibe rek ba gën di jaamu yàlla tey liggéey tey jaamu yàlla te yaakaar Sëñ Tuubaa xam ne Sëñ Tuubaa moom kenn la koo xam ne amul morom maanaam géejug dex la rek géejug dex la noo ci dugg rek noonu nga ciy tooyee Sëñ Tuubaa daal. kenn la koo xam ne amul morom te kenn du ko wutal morom ilaa yum diini yoon wi nag moom yaatu na bari na waaye sëñ bi bala nga koo xam nga liggéeyal ko liggéey la wax ak jaamu yàlla Sëriñ Tuubaa loolu lañ sant liggéey ak jaamu yàlla képp ku ci nekk daal da nga xam ne Sëñ Tuubaa amul morom ku nekk ci leneen nit da nga dend la sëñ bi te sëñ bi kenn rek la kenn du ko dend la dara waaw loolu daal mooy wax ji sëñ Matar. jërëjëf mi ngi noonu kon soxna Ndeye Gueye la woon macha allah kàddu yi mat na matale na yal na la yàlla gën a sàmm te aar la te làq la fa yàq yëggut barke Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf mbokk yi ñu doon seetaan.